salaamaaleykum sama mbokku entrepreneur yi maa ngi leen di nuyu femme yi nekk ci entrepreneuriat yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag man la Fama Ndiaye maa fi ñëwoon tey su nekk dans l'entrepreneuriat ñëw fi ba amoon benn waxtaan bu ma def si ak yéen waaw parce que def naa formation bu ne def naa ko maa ngi ci agroalimentaire maa ngi ci céréales locales maa ngi ci transformation yooyu yëpp maa ngi ci donc bi ma mujjee formation ak Amina Diagne madame Diagne Mina Pro nekk siège nekk Aliou Sow mu nekk ci wàllu coaching yëpp formé femmes vraiment moom formation bi ma defal marqué na ma marqué boo xamante ni jàppale na ma poussé na ba tax ma mën a dem j'étais dans l'informel te nit ki boo def entrepreneur il faut nga nekk ci informel il faut nga nekk ci formel du moins ndax formalisation bi ngay def moo lay permettre ba di nga mën a bokk ci foire yi ngay am di nga ci mën a dem subvention yi ñuy joxe di nga ci mën a am di nga mën a am ci di bénéficier ci lu bari boo nekkee boo defee formel donc ci loolu nag laa def ba sukkandiku ci coaching Amina Diagne Mina Pro ba dem uti ji sama registre de commerce ak sama NINEA au niveau de l'APEX. looy dem boo ut sa NINEA ci registre de commerce booy dem APEX di nga soxla sa certificat domicile ñu ngi koy wutee que chef de quartier bi booy dem sa pièce d'identité nga yóbbu ak sa 200 francs nga dem chef de quartier bi mu defal la sa domicile. boo jógee ci domicile bi bañ defal la ko pare moom ngay jël dem au niveau de la mairie sa mairie bi nga nekk sa mairie ngay dem jox ko tamit 200 ñu defal la sa registre de commerce boo defee sa registre du defal sa certificat de résidence boo defee certificat de résidence niveau du mairie ba noppi nga ut sa ñaari photocopie d'identité surtout sa ñaari photocopie d'identité teg ko boole ko ak sa bi nga utee résidence bi nga utee mairie soo paree nga ut sa casier judiciaire moins de 3 mois bu fekkee ne amoo casier judiciaire boo demee au niveau de l'APEX ñoom foofu dañ lay defar déclaration sur honneur booy remplir formulaire la booy jël booy remplir soo ko boolee ñu jox la benn kii booy formulaire booy remplir aussi boo koy remplir di nga def sa activité lépp looy former lépp loo def looy liggéey di nga ko remplir ci formulaire boobu soo ko remplir remplir ko di nga def sa nom prénom di nga def sa turu entreprise bi nga bëgg a créer. di nga def sa tur entreprise comme man sama tur entreprise Fama business la boo demee dafa am tur yoo xamante ne dafay bëri soo ko defee dañ koy rejeté il faut nga yokk ci dara ba ma demee ñu wax ma loolu dama def Fama business et service ma remplir ko sama formulaire boobu ma ko remplir rek pare ñu daan lay jox nga jël sa ki dem ci caisse boo demee ci benn caisse bi nga fay 11 000 francs nga demaat beneen caisse fay fa 10 000 francs mu nekk 21 000 soo paree dañ lay jox nga jënd ñaari timbre mi ngi nii nga jënd ñaari timbre bu nekk 2000 francs lay jar boo jënd ñaari timbre bu nekk 2000 francs lay jar mu piqué la environ 25 000 francs boo paree jox sa récépissé mu ngi nii récépissé de dépôt bu la jox sa récépissé de dépôt ñoom dans 48 heures lañ lay jox délai man déposé naa mercredi jeudi vendredi suba incha allah laa war a jël man sama NINEA sama registre de commerce pour nga mën a nekk en règle ndax booy entreprendre te nekkoo nga nekk formé loo régulariser woo sa entreprise déclarer woo yooyu yëpp da lay pénaliser ba foire yu bëri doo ci mën a dem booy dem au niveau banque pour leb prêt aussi dañ naan la sa entreprise amoo NINEA amoo registre de commerce loolu mën na la yàq sa avenir sa liggéey lu bari ma ci woon ak femme yëpp képp ku doon nekkoon comme man toogoon di liggéey te demoon régulariser yi dem uti NINEA registre de commerce import export maa ngi ciy woo femme yëpp ñu ñëw dem uti ji nekk dans la formalisation dafa baax ci lépp loo gis